waa salaam salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 waa on est quatre malades de sport ñëw leen ñu wàllu leen ko comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo may ànd ak Cheikh Ndiaye ñu koy naan CJ naka mu. waa jaajëf Big Mo maa ngi leen ziare di dalal suñu téléspectateurs yi di ziare ñu fekk tamit. waa ak Mamour ñu koy naan Insaan ñu ngi ziar. yee big up Big Mo maa ngi ziar ñëpp di ziar téléspectateurs yëpp di leen wax welcome back. waa ak Mohamed Silla ñu koy naan 13 naka la. waa Big maa lay ziar de la fay di ziar ñi ma fekk ci appel bi bon di wax sama gaay welcome back. voilà mi ngi doon su ko defee ñu daal di commencer ci basket bi donc Sénégal mi ngi doon jouer Afro basket deuxième match am moom ak Égypte ñu daal di koy gagné 91-77 après gagné woon na seen premier match waaye deuxième match bi moom waa Sénégal moom gis nañ ay failles yu bëri mooy loolu saa moom am nañ travail bu mag bu ñu war a def waa mais xam naa ñu jox instant comme que waaw temps yi moom expert basket la wala bokk ñu jox ko mu ñëw analyser ñu li mu jot a gis ci match bi su paree ñu ñëw commentaire si incha allah waaw. maa ngi nuyuwaat ñëpp Big Mo di wax si yéen laay jàngee xam nga nee nañ koy toog ay kàngam ñu bëgg dara dañ la koy wàll virus noonu la fa demee quoi bon tey nag seetaan nañ match bu neex si ñaari équipe yëpp du côté du Sénégal et de l'Égypte mu nekkoon match tam boo xam ne nii c'était difficile si suñu côté ñu malmené Sénégal nag bu baax a baax si côté yëpp nag parce que ñun d'après match bi suñu xalaat dañoo manqué leadership koo xam ne nii day jël lead équipe bi diriger équipe bi moment difficile yi mu wax ak ñoom xëcc leen ba pare suñ nekkee si moment yi nga am suñ temps faible mu xam nan la koy gérer nan la ñuy gérer tempo bi ba génn ci mais malheureusement gisoo koo xam ne nii leader quoi dafa manqué si équipe bi et que comme suñu capitaine bi li muy wax sa doo bëriwul Branco et que ni nga ko doon xaaree bu baax si tournoi bi ñëwagu si parce que vu ses qualités peut-être mën nañ ne traîner mais vu ses qualités li mu war a def dëgg defagu ko ba pare tamit perte de ballon yi tey dafa bëri woon de trop surtout Mané xam nañ ne am na qualité soo ko gisee muy jeu mais li mu perte si bal dafa bëri en plus tamit dañu li gën a rey équipe bi moo am blessure bu teel bi nga xam ne before 3 minutes am nañ benn blessé boobu loolu tamit kii nañu sonal nañu bu baax beneen bi tamit mooy 3 points yi parce que Afro basket moom li koy gagné lenn rek la 3 points équipe bu la daaka dugal 3 points moo la ëpp 1000 chance pour gagner vu que soo xoolee statistiques yi 61 tirs lañ def si 3 points yi on a marqué que les 6 c'est catastrophique c'est yaa ngi am yow Branco Badio si terrain bi am Mané am Faye ba pare am keneen ki kon MVP si Afro Ball kon nag yaa problème quoi ba pare suñu ñi nga xam ne ñoo nekk si pivot yi ni ñu war a joxe dëgg joxewuñ ko défense bi tey dafa dese manque d'agressivité amul daraay agressivité égyptiens yi nu leen neex la ñuy balader si suñu défense bi peñe facile ñu dugal ba pare ñun suñu amee ay tir facile duñ ko dugal so c'était dara doxul woon quoi pour man et que on a besoin de rebondir et de revenir plus vite tournoi nag lañ wax tournoi nekkul benn match nekkul 2 matchs c'est pas que dañoo perte match bi rek et que tout est fini c'est pas que tamit dañuy gagner match passé on a déjà gagné non tournoi ndànk la et que équipe bi peut-être défaite bii nii dina permettre ñu rebondiraat xoolaat what's going on lan moo doxul lan moo dox ñu améliorer après dem beneen tamit coach bi yow nooy jouer ba basket bi jeex sax benn time out laajte woo ko 2 sa équipe mënee nañ ko ñëw na ba remonter score bi ba nga xam ne benn point moo si des ñoom ñu am benn 2 points ñëw dugal benn point boo xam ne ñu naan dugg naag duggul pourquoi pas nga dem challenge du la yàqal dara mais nga teg ne loolu banque la wala xaalis boo denc defal challenge après ñu xool su duggul nga xam ne yow benn 2 points ngay dem jëli ko mais nga bàyyi noonu ñu jiite laaj ñu 4 points ñëw defaat ñu beneen 3 points muy 7
écart bi yokk so beaucoup de choses à revoir mais on y croit et que comme li ñuy wax rek ay 12e gaynde lañ duñ bàyyi fekk ñoom bàyyiwuñ ñu ne ñoom ba fin bi c'est gëm naa ne ils vont le faire ils vont réussir quoi inchallah CJ waaw mais may rafetlu kàddu yi déjà ndax saa yi mun naa ni laal na point yëpp quoi benn instant Sénégal seen match bii nii waaw match bu tàng la woon match bu neex la woon mais mun naa ni surtout bien fi nga laal mooy manque d'expérience quoi foofu surtout loolu laa gis ni moom manqué quoi Branco Badio moom ñu ngi koy xaar ba léegi tey moom ak même match keroog bi sax match contre Angola bi même si que gagné nañ gars yi yaakaar ni ñoo rey gaynde gi saay waaye dama ne woon depuis boobu kay laa ni gars yi Sénégal bii nii du niveau quoi man déjà avant match boobu sax maa noo wax ni Sénégal bi awma ci espoir quoi ba léegi nii sax même nekkul ni match bii nii laa gis ma ni awma ci espoir mais keroog biñ bañ a convoqué kii boy bi mu tudd sax bu fi ne woon ay coow tuuti Babacar Sané. waaw Babacar Sané ak Youssoupha Ndoye man liñ convoqué wul Youssoupha Ndoye moom mu gënoon a metti quoi ndax moom expérience bu muy indi même su fekkente ni jéewul apport bu muy indi ci biir équipe bi quoi support bu muy indi kon instant yaa ko doo wax sànq dañuy soxla kenn koo xamante ni même ci moment difficile yi day ñëw di la jëkkati di la jox doole quoi xam nga loolu équipe da ngaa soxla benn instant peut-être tamit blessure bu ndaw affaire yooyu ak blessure bi ñu am déjà ci début bi ndax Camara moom saa yi moom dinañ jàppale lu bëri ci rebound ak défensivement quoi ndax défensivement moom tey moom des na lu bëri kay agressivité moom manqué perte de balle yi bëri ba pare maanaam 3 points yi leen di bàyyi ñi sànni 3 points yi c'était trop faible daa yomboon trop man affaire yi ma jaaxaloon quoi bu pare sooy xool même pick and roll yi tamit ni ñu koy defee saa yi kenn doo comprendre quoi man match Sénégal bii nii man fii nii laa gis seen vrai kanam quoi genre pour man du niveau quoi xalaatul de bàyyi yooyu nag Sénégal ba tey soo xool effectif yi dem Coupe d'Afrique Sénégal saa ne waxee dëgg soo xoolee équipe bi ak nga xool ay Soudan ay Nigéria ay Tunisie saa ay Cameroun saa du niveau quoi ne waxee dëgg saa yéen yi même su génnee barrage même su demee barrage gagné jàll saa man yaakaaruma dina sori quoi loolu laa gis. yow Sénégal moo fi gën a baax effectif Sénégal ban équipe moo ko gën a baax effectif ci Coupe d'Afrique bi. waaw Soudan gënu kaa baax effectif. pas Soudan ban équipe moo ko gën a baax effectif. Nigéria ñu bëri ñëw ñu voilà South Soudan am nañ 5 joueurs yoo xam ne ñëw ñu ñu gën a baax de ndax Soudan ñoom dañoo am ay talent saa ñoom xawma lan la waaye affaire surtout basket saa ay talent yu dul jeex saa imaginer 5 joueurs ñëw te ba léegi saa ñuy rajaxe afro basket bi yéen saa nii demaguñ fenn. South Soudan moom dañu wante dëgg rek. ah. ma ne South Soudan indiwul équipe te ñoom booy xool keroog dañoo perdre ba léegi ñuy performer teewul ñuy gagné. Nigéria Tunisie tamit saa yeneen ñaari équipe niveau la pour man ñoom ñetti équipe yéen yi laay teg ci kaw Sénégal quoi. Bon à part ça nag di leen encourager ba tey ndax ñoom ay guerrier lañ di leen encourager di xoolaat lan lañ war a liggéey ndax war nañ liggéey quoi war nañ bàyyi pour man war nañ bàyyi caaxaan ya côté bàyyi focus quoi ndax yenn saa yi compétition bi ñëpp leen nii seetaan ñëpp leen xaar dara ci ñoom quoi benn instant ñëpp am espoir xam nga à part man mais Sénégal ba mu teg moo leen di suivre quoi xam nga donc di leen encourager rek. yow saboté nga fi nekk yow moom mooy loolu yow pour ruube ji quoi waaye garaaw mais 13 yow noo gisee match bi noo analyser match bi. waaw avant tout damay wax ni moom kàddu yi am na solo dégg nañ Mamour dégg nañ Insane dégg CJ aussi en même temps mais man moom xam naa voilà équipe Sénégal yi ba nga ko gisee gis nañ ni équipe bi ñu jot a convoqué ñu ñëw
ay boy lañ ñoo xamante ni si voilà mën nañoo am yaakaar ci ñoom et voilà quoi dire encore gis nañ coow bi fi amoon ba ñu woowul ba coach bi ñëwee woowul kii di Babacar Sané Youssoupha Ndoye xam nga affaire bi indi coow et tout ça et beaucoup des autres choses mais man noonu li may wax mooy parce que sànq ba may seetaan match bi doon naa bàyyi xel loolu quoi gis naa ñu bari di critiquer naan Babacar Sané dugg na fi génn fi mais man dama gëm ni man sport maanaam tey jii nii rawatina équipe nationale à chaque fois dama koy wax équipe nationale au niveau la quoi il faut aussi gars yi di respecter les choix des coachs rawatina boo waree dem si tournoi tey jii nii coach bi ñëw na def na ay choix coach bi finalement bu kii bi jeexoon tournoi bi jeex indiwul ay résultats moom mooy ñàkk donc c'est à lui de chercher joueurs yi nga xam ne moom la soxla ku mu soxla aussi mu bàyyi la si kër et après ku nekk respecter soit coach bi que ça soit athlète bi ak ñi nga xam ne mooy sénégalais yi parce que man ni damay seetlu à chaque fois sénégalais yi ñoom ils sont plus si côté bi nga xamante ne si dañuy critiquer te duñu encourager quoi ñun maanaam booy dem ci tournoi li war mooy nga encourager sa équipe ak lu mënti xew bañ a teel a critiquer aussi parce que sport lañu wax quoi ñaar résultat am soit tu gagnes soit tu perds donc si côté boobu li may wax mooy voilà équipe bi keroog gis nañu contre Ouganda de haut niveau ñoo leen mënoon wan leen ko et tout mais cette fois ci dañoo gis équipe boo xamante ne si moo ñu man te wane na ko si biir terrain bi ëpp ñu expérience et après quoi dire encore ñoo mérito match bi mais damay ñëwaat ci li Insane doon wax sànq rek suñu coach bi man gis naa ni aussi xaw na manqué quoi match tey ni am na ay kii yu mu waroon def yoo xamante ne si petit détail la mais mënoon na def différence et équipe bi tamit boo xool tey jii nii franchement parler man que ça soit sur le côté offensif ak défensif bi yëpp desoon nañ quoi maanaam da nga doon gis ni maanaam à chaque fois Égypte ñoom daal ils étaient à l'aise quoi ñoom dañ doon jouer nii calmement tranquillement sans problème yenn wuñ match bi xam nga sans pression di ñëw xam nga di jouer suñ kaw mel ni voilà maanaam da leen leer ni daal expérience tey feeñ na quoi mais man li ma gën a métti daal mooy suñu défense bi quoi moo manque de trop parce que booy xool maanaam gars yi dañ doon jàll comme ni leen neexee et voilà lii di rebound yi aussi offensive rebound defensive rebound yëpp dañ ko perdre 3 points moom bëgguma ci sax yegg si parce que dama xamul ndax coach bi moo choisir loolu wala déet contre Uganda déjà gisoon nañ ko gisoon na marché quoi tey mu ñëwaat insister di ci insister benn moment boo ñëwee insister dara jàllul pour man da ngaa war a ñëw indi sa plan B quoi mais moom bu ñu waxantee dëgg rek lii pour man defal la boo xamante ne si mën nañoo dimbali si suñu tournoi bi des na donc voilà gagné nañ benn perte benn je pense que ni voilà dañuy xool erreur yi nga xam ne def nañ ko ñu jéem ko rectifier aussi tamit ëllëg bu muy ñëwaat tamit ñu gën a indi agressivité xam nga liggéey si voilà suñuy 3 points aussi et après voilà man daal li may wax daal moo ñu encourager équipe bi rek parce que ñàkkaguñu dara commencement la nañu respecter soit coach bi nañu encourager coach bi aussi ba keroog compétition bi di jeex quoi instant yi moom c'est très tôt quoi ñu ne fi naan lii baaxul lee baax na dugg na fi génn fi ay moom du woon suñu journée quoi ak lu manti xew parce que boo ko xoolee rek xam ne match bi du woon suñu match quoi may am foofu. mais saa affaire bi daa gaaw nag de saa yi ndax soo ñëwee gis ni xam ni lii am na lu tes mais déjà ci début bi nga war kaa liggéey léegi nga ko war a liggéey balaa muy trop tard ndax affaire moom fat nga déjà ak benn équipe boo xamante ni moo la mun foofu foog loolu. waaw man moom comme li 13 wax rek na la quoi parce que man foofu laa toll peut-être man drapeau bi rek laay topp ma jour topp ma coach topp ma kenn whatever man drapeau Sénégal moo ñor c'est gars kuñ ko xasa takkal rek man pour ma ñëw yaay champion bi ba tournoi bi di jeex su jeexee nag après bon su may dal si kaw naa dal sa kaw bu baax a baax mais du coup dinañ critiquer mais positivement peut-être ça dina permettre que ñu mën a rectifier le tir mais tamit suñ noppee ñu ne ok baax na ñuy tàcc après dañuy toog mën nañ critiquer mais positivement par exemple man dama jàpp ne ak quelle que soit la sélection suñ xasee coach bi su xasee jël les meilleurs hommes rek mu jàpp ne ñi ñooy meilleurs hommes ñun on n'a pas besoin de diviser le groupe naan non kii waroon na ñëw
parce que ñun Sénégal moom loolu suñu jikko la dañuy yàqamti instant ñëpp yàqamti nañ coach équipe bi toog ñu ne waa Babacar Sène la c'est pourtant Babacar Sène moom mënoon na ñëw ñu éliminer ñu comme mën na ñëw tamit ñu jël ko mais ay moromam lañu sélectionné peut-être moromam yooyu tamit affaire bi dëgg la dinañ am qualité bi dina fi nekk quantité bi nekk fii mais li ëpp solo pour man si bépp sport boo def jom la ak fulla fayda talent bi soog a ñëw tu vois égyptiens yi ils étaient plus déterminés agressifs parce que soo xoolee coach bi ñuy soog a dugg tak lan leen wax premier 5 minutes nañ leen teg pression dépassé leen loolu la kii da sagana wax quoi maa ngi koy dégg mu ne premier 5 minutes yi rek we will do it for the first 5 minutes mais ñee dañoo ñëw first 5 minutes li Sénégal bëggoon def ni def ko tegal ko lu tar pressing ñëw assurer seeni point numéro kii bi seen meneur bi ñëw imposé wu bal bu mu yor dugal ko vite fait bien fait jàpp confiance ñun nag suñu meneur yi comment ça se fait que yow nga jël 4 tirs yoo xam si même espace 24 secondes nga tiré si 4 fois 3 points benn dugg si et que tu insistes sometimes c'est bon mën nga dugal tey nekkoo si mën nga sànni 2 3 fois nekkoo ci bàyyil keneen essayé le gars Mané moom ñëw na tak perte bal yi pertaat bal yi mais ñu koy forcer di ko forcer teewul même erreur yi en plus tamit suñu njool yi amaluñ ñu benn njëriñ soo xoolee parce que si kaw da nga la ñuy jox panier facile ñu raté ko comme li daloon suñu jigéen panier facile yoo xam da ngay ñëw rek dugal mais yow il faut nga raté ko après def gars yi def sa kaw faute nga dugal benn faute c'est peut-être basket tamit pour man jàpp naa ne lancer franc yi moom nga war di assurer ba pare di assurer 3 points soo bëggee écart bi yokk mais su nekkee sa lancer franc dañ siy am 50% kees lancer franc mu si am 90% de réussite ou 80% de réussite moo la ëpp chance yu gañ en plus tamit coach da ciy jouer lu bëri bëri tu dois motiver les gars réorganiser le troupe parce que pour man moom sport boo dem guerre la et que yow lañ jox drapeau bi et que li war mooy saa yu équipe bi nekkee di daanu yow dafay am benn leader boo xam moo la ñuy ñëw yëkkati wax ak ku si nekk bët ak bët ne leen jógaat leen nekkaat leen si am na ñu ñuy xaar push leen même su jëree bakkan sax nañ ko si teg genre après motiver waat équipe bi mais c'était très mou surtout si ay góor yàlla yoo xam yéen vous êtes des soi-disant américains njool ci kaw punkal il doit se battre ñun ñu nekk si ginnaaw ñun lan lañ mën suñ fa nekkoon dinañ tàcc dañ yóbbu mais ñu ngi si yéen koy dégg man dégguma ko de ñu ngi koy dégg kay. c'est ça quoi pour man foofu loolu la quoi. non Sénégal primo benn bi problème mu jom la comme yow niñ ko waxee rek parce que man mënuma comprendre ñaari joueur Égypte bi kii Mido ak beneen waa ji Amine ñoom ñaar kii 1m80 la kii 1m75 1m75 kii 1m80 ñuy jël kii jël 11 rebond ci kaw ay joueurs yoo xam ne 2m ay 2m20 la xam nga loolu moom du yoon quoi vraiment loolu du yoon de foofu dalay wane ne problème mu kii la quoi problème mu effort la voilà parce que xam nga Mido moom joueur bu am technique la joueur bu xam nga joueur bu mën a dugal la gisoo moom 3 points yi dem raté yëpp moom da ko doon dugal yaa ngi dégg gaaw na yàgg na basket am na expérience et cetera waaye rebond yi mu doon jël suñu kaw moom loolu moom dañu koo gën a soxla rek loolu kese la yaa ngi dégg voilà donc loolu ba benn problème c'est beneen problème man pour man coach bi loolu yàgg naa ko wax de Sagana Diop coach bala boo xam ne coach old school la boo xam ne amul ay tactique yu bees wala amul ay xam nga ay adjustments yu muy def si biir match bi yaa ngi dégg moom ay set sam laam yooyu la ñuy jouer su baaxee dañ koy jouer su baaxul dañ koy jouer yaa ngi dégg te basket moderne il faut ngay jéem a di adapté wu ci sa adversaire donc man gëm naa ne moom Sénégal moom comme li ma doon wax CJ sànq soo xoolee effectif ñi dem mook South Sudan kese nga ko mën a comparer à part South Sudan gisuma beneen équipe bu fi gën a effectif Sénégal yaa ngi dégg te South Sudan deux meilleurs joueurs am yi ñëw yaa ngi dégg 2 meilleurs joueurs am yi ñëw muy seen meneur bi Carlick Jones ñëwul ak seen boy bi nekk NBA amay fàtte tur bi kooku tamit ñëwul yaa ngi dégg Sénégal ñi gën a baax ñëpp a ñëw parce que mënoo ma wax ay Babacar Sané ak ay Youssouf Ndoye ñooñu choix technique la donc Sénégal amul benn joueur xanaa Tacko Fall nga fi mën a wax te Tacko Fall gars yi ko mën yaa ngi dégg amul benn joueur boo xam ne da ngay naan Sénégal de kii waroon na ñëw moo décidé ñëwul wala am na joueur yu ñu bàyyi kër ga déedéet Sénégal choix bi gën a baax coach bi loolu la jàpp def ko yaa ngi dégg
donc yow Sénégal mënoo ñëw ba fii ba noppi naan ay non ñoom mooy espoir de équipe bi non Sénégal am na joueurs yi pour jël coupe bi c'est que problème de coaching la ak problème de jom la loolu kese la loolu kese la yaa Égypte tey daal dugg gën ñëw soxla match bi ñëw jël ko ah c'est ça waaw c'est ça après nag am na yenn problème xam nga parce que 3 points yi ngeen doon wax Branco kese moo fi dugal ay 3 points régulièrement xam nga Jean-Jacques Boissy nga xam ne mooy deuxième meilleur scoreur ci équipe bi moom tey nekku si du tout waaw parce que pas bal yi mu perte ak yooyu yëpp loolu du habitude mais loolu day am parce que 3 points sax parfois day dugg parfois du dugg noonu la fa demee quoi mais foog nga am ay plan B nga xam ne yow sa plan A bi doxul nga am plan B boo kii ndax Sénégal yow gis nga ne ñoom am nañ avantage de taille ci waa Égypte yow kii ailier yi nga am ak pivot yi nga am doo leen jox bal bi ci suuf ñu dem dugal comme que yow avantage boobu nga am tey sa 3 points dugalul waaw ñu mel ne ay Moustapha Diop ñu mel ne ay Karim Mané et cetera nañ jox leen bal bi ñu dem changer stratégie jéem a dugal mais loolu coach nga koy def quoi te franchement man moom coach bi mosuma show si moom vraiment waaye nag nañ xool rek ba xam match bi di ñëw nu ñuy defee parce que instant moom perte buñ dara moom vraiment même première bi moom Égypte jël na ko ba pare waaye deuxième soo ko jëlee barrage ngay dem rek soo gagné barrage nga dem quart de finale voilà. l'essentiel booy bul perte troisième match bi rek. mais waaw contre Mali kay gagné force kay mais suñu Mali dooree nag. ñu dem bu jëlee ndaare moom toog nga ma. voilà après xool ba xam ndaare ngay wala troisième wala deuxième. ndaare moom soo ko jëlee toog nga non ndaare soo ko jëlee toog nga deuxième troisième da ngay jëm barrage. waaw troisième waaw baax na. waaw mais ndaare moom doo mun jël ko comme gagné nañ première. en tout cas Mali moom mooy gën a metti sa bi parce que Mali soo xoolee ñun ak ñoom lépp lu ñuy joué derby la. voilà dara c'est réseaux ça joue beneen affaire. après nag si terrain bi Mali tamit ils sont forts en basket ba pare ay grand talent comme ñun so du easy c'est pour man boobu nekkul match boo xam ay calcul la ñëw pour gagner la ba pare ak jom parce que loolu la motivé être motivé ñëw ne damay gagner ci gagne pas nag après nag bon on assume ñu defaruwaat rek ñëw mais c'est un match à gagner avec ça day metti c'est soo génnee yow da ngay dem si ay leer na man ay Côte d'Ivoire ngay am Angola soo dajanteeg moom si dëkkam ak ce niveau là yàlla moo ñu jàppale de boobaa. waaw ba noppi beneen affaire mooy yow mënoo am joueur bu Matar Gueye nga xam ne moom saa yu duggee moom day def différence moom scoreur la yaa ngi dégg nga may ko 8 minutes te yow sa joueur titulaire daa blessé après 3 minutes Camara daa blessé après 3 minutes nga am joueur boo xam ne saa yu duggee day def différence nga may ko 8 minutes loolu ban chance la am yow kay bëggoo gagné yow problème bu nga am joueur boo xam ne saa yu duggee si terrain bi moom dugal lay njëkk a def nga joué ko 8 minutes nga toogloo ko ay problème mu kii la ay choix ay coach bi la waaye nag loolu moo war nañ ko xoolaat moom vraiment. non coach moom pour man xam na des quoi peut-être nag mën na ma convaincre mais bon war na def lu bëri. même Ousmane Ndiaye 8 minutes la dugal ok xëy na deful match bu baax mais grand joueur Ousmane Ndiaye à part Badio ak kii. à part Badio Boissy mooy meilleur joueur bi ñu ci équipe bi. mooy joueur bi gën a établir tamit parce que mi ngi jouer Euroleague titulaire inamovible yaa ngi dégg ñeneen joueurs yi am ñii ngi jouer Chine ñii ngi jouer Afrique et cetera moom Euroleague la it nga xam ne à part NBA mooy ligue bi gën a baax ci Europe moom su ko defee début doxul nekkul joueur boo xam ne da nga koy génne parce que joueur boo xam ne à tout moment su yeewee mën naa def différence yaa ngi dégg voilà donc man ñaari yooyu laa gis bon contre Mali mooy loolu bon moom saa yi match décisif teel na ci Sénégal. vraiment waaye nag nañ ko gérer rek waaw nañ ko gérer rek comme que heureusement ba suñ premier match bi doon lañ lu bëri parce que après dañuy xoolaale kii différence de point bi quoi. kon yaakaar naa ne moom Sud Soudan moom boobu moom jarul ñu koy sóoraale quoi Sud Soudan seen match ak Libye mu fa demee boy. waaw mooy ay Libye mooy. Sud Soudan moo door score donc waaye yow ñun ñeent ñi suñ ci boole woon keneen gain moo ko doon mais Libye kana non mais 50 non c'est loolu moom c'est trop xaw ma 60 point marge ko ma waaye Libye moom du match quoi waaye daal gain essay moom daay na gaay yeew xam nga waaw mooy loolu quoi daay nañ fexe daal ba jéem a jël deuxième moom mooy noonu barrage bi du metti
jëlee troisième moom mooy loolu ay gën a compliqué affaire yi rek yaa ngi wax. c'est dara jàll si football bi bon su dee football bi moom waa démb amoon na match bu tàng jër waa entre Tottenham ak kii PSG Super Coupe d'Europe si bon bala ñoo wax si loolu ñu wax si kii waa kii bi CHAN bi mooy Coupe d'Afrique joueurs africains yi bon Sénégal moo doon joué démb gagné 1-0 bon man moom jotuma woon a suivre match bi quoi donc mënuma see wax lu bëri xanaa ku mel ne 13 wala instant rek fekkee ñoom suivre nañ ko ñu mën si wax incha allah. waaw dem Sénégal dafa match nul moom Niger match nul la dañoo draw 1-1 match bu métti attends nekkoon Nigeria de. Niger la kii la woon Niger waaw Congo la waaw Congo so match bu métti la woon si ñun because gars yoo dugg rek Congo jël njëkk teg ñu pression bi ñu àttaloon premier mi-temps bi yëpp suñu camp lañ ko joué ñooñu mënee ba pare taxaw suñu camp samp premier mi-temps bi joué nañ ba mu jeex ñun amul benn tir cadré deuxième mi-temps bi tam ba ñëwee góorgóorlu nañ def ay quelques séquences et tout affaire noonu ba fin temps bi dañu am benn but fait benn kii nii rek combinaison dugal ko bon bu man nag équipe bi am na quelques talents quoi mais côté attaque bi man attaque bi ay coach bi 4-4-2 lay joué mais ñaari benn excentré bi kese moo si baax muy Gueye c'est kooku sax demoon na fi Villarreal après soo ko ñëwaat Sénégal boobu moom il joue très très bien yaakaar naa ne sax dina dem match su CHAN bi jeexee mais le reste moom kaw gi gars yi tànguñu wax dëgg yàlla ancien attaquant yi yàgg yooyu la mooy ñi nga xam ay dévier lañu xam wala ay mbëkk yooyu wala daal si. championnat bi moo amul attaquant si bopp. c'est ça li gars yi di bañ a dégg. Sénégal amul attaquant. amul attaquant. championnat Sénégal amul niveau c'est à ce niveau boobu la ñuy jouer si CHAN. keroog maa ngi ko doon wax ci benn live benn bay dal sama kaw ba. mais loolu la ñuy bañ a dégg daa am ñoo xam ne nii. doo leen seetaan championnat bi boo paree nekk fi di wax man do championnat bi noo koy seetaanee mel ni koy seetaan kii match tennis wala ñu jógee fii dem fee rek saa gars yi championnat bi ñun dañ koy seetaan mais championnat boo xam ne yow comme bridge bi wala tennis kii day sànni kii sànni ay benn individualité nga si am. individualité joueurs am technique duñ feeñ quoi parce que terrain yi baaxul. duñu feeñ ba pare dañuy ñëw si CHAN bi ku nekk bëgg a wane boppam. soo xoolee am nañ daal benn boy boo xam ne avenir la yaakaar naa 17 ans la wala 16 ans côté yooyu mooy Moussa Assis boy bi si milieu terrain bi joue très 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 bien Fitir Lamine Camara la boy boobu moom gars yi jël caméra yi braqué ko si moom c'est l'avenir de l'équipe nationale su ko ca xale bu ndaw la et que il joue très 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 bien. kooku avenir la mais Layus tamit boy bi dugal latéral il joue bien c'est ok mais le reste moom dañuy góorgóorlu la parce que man li ma gën a metti mooy équipe boo xam ne yow góol bi day tulli rek góol boo xam day dégage c'est loolu moom gëjee gis moo yàgg dañ lay mën moom day jàpp bal bi dégagé su ko defee attaquant yi mbëkkante bal bi ñëwaat ñu passe ko bal bi au lieu que mu jox ak sam wala latéral yi ubbi bi mais day sànni et que c'est vraiment dommage quoi ba pare yow nga nekk tenant du titre c'est kii bii nii tournoi bi li ma wax gars yu bëri dañuy analyser si ay tour c'est tournoi bi nekkul affaire de tour équipe bu la gën a ndaw moo la ëpp chance gagner parce que prenons l'exemple de l'Algérie au Maroc ñooñu seen xaaj joueur yëpp seen championnat la ñuy jouer soo ñoom dañuy am benn équipe bi nga xam ne nii c'est solide yàgg nañoo football ñooy jouer équipe nationale A mais ñoom ñooy jouer tam ci CHAN nga jël ay Congo nga xam ne ñooñu joueurs yëpp ñu ngi seen championnat joueurs yooyu la ñuy convoqué équipe nationale A ñu ñëw di jouer suñu équipe nationale A ñooy ñëw tamit jouer suñu boy amul expérience yi comme ñooñu am nañ benn expérience bu sori nga xool kii suy jouer Tanzanie nga xam ne léegi championnat am di doon ni mu baaxee Sénégal joueurs yu bari léegi dañ fay réewe di dem niveau bi dafa yéeg ba pare seen joueurs yi fay jouer ñooy jouer équipe nationale nga am Kenya il joue très très bien ba pare Déggo ba pare suñu jouer stade bi fees d'élevé tour ak beneen Uganda nga xam ne 2 matchs de victoire avec la manière gagner Maroc avec la manière gagner Guinée avec la manière Maroc tey jii dafa ñëw dóor so pour man moom du ma ne bu si gars yi def yaakaar mais mën nañuy naxante di si génn ndànk-ndànk suñ demee amee match yu mag yi gëm naa ne dinañu dóor quoi.
voilà li ko waral yëpp nag suñu saawanaam la ñu war a liggéeyaat et que il nous faut beaucoup d'années. ah mooy loolu de yéen loolu gis Sénégal nu mu fa demee léegi dina sori wala dina dem minimum ay demi-finale ak ñoom seen parce que comme que ñoo ko gagné bii passé moom xanaa nag wala boog su fekkoon problème mu championnat kese la kay kon bii passé duñ ko jël te bii passé jëloon nañ ko wala. waaw xam nga bii passé dañoo amoon individualité yu bëri soo xoolee si suuf ba si kaw. soo xoolee yaa ngi doon am ay ñoom Lamine Camara ñoom Diallo gars yi yëpp fa lañ génne woon ay individualité yoo xam dañu doon naxante ku ci nekk mën na gagné mas mais bii nii peut-être man ñi ma gis quoi des na lu bëri mais am nañ tamit ay quelques ñoo xam ne nii moom ils sont très très forts wax dëgg yàlla mais nag ñi nga xam ne niveau bi dafa des moo ëpp ba pare tamit comme ñun Sénégalais habitude bi ñu am mooy teg bal bi joué même supporter sax ñun suñu biir sax xam nga dañuy bëgg bal bi di daam ku nekk day génnee li nga am mais équipe boo xam da ngay sànni di sànni mais footballu Afrique comme li may wax rek nekkul football mooy gagné jom la parce que Afrique amul espace amul dara ku la daax a mbëkkante daax la xeex mooy gagné Afrique looloo fi am mën nga ki la daax a xeex mën na dem ba demi-finale wala finale l'essentiel na nga am jom am condition bi bañ a bàyyi et que peut-être ñoom nag dinañ indi loolu sama xalaat et que suñu comme qualifié nañ nii dinañ préparer wu pour dernier match bi après suñ paree dernier match bi ñoo ak Soudan jéem a dem quart de finale xool lañ nañ fi am wala huitième de finale demi-finale loolu yomb na mais jël finale bi loolu moom genre de très fort mën na am nag mais yaakaaruma parce que Soudan bi ñu dayanteel rek Soudan dafa dóor Nigeria Congo bi nga niiral mu dóor ko léegi moo am na 2 victoires di la xaar c'est Soudan seen équipe boobu di jouer mooy jouer tamit kii mooy jouer équipe nationale la. waaw dafa mel ni ñoo tolloo point de. waaw mais dara. narul yomb moom wax dëgg yàlla moom affaire yi waaw Soudan moo ak Congo ñoo match nul mais moo différence moo ñëw dóor Nigeria avec la manière 4-0 que ça donc dernier match bi tamit ñun dañoo war a ñëw fexe quoi dóor leen rek amul lay nekk foofu di calculer ay match nul yi kenn xamul mais kon ni ko Insa waxee rek saa narul yomb de même suñu naree sori tamit gis naa yenn équipe yoo xamante ni moom dañoo taxaw dañoo gën a déggoo quoi xam naa tamit ci dañoo ñëw gën a xamante te yàgg nañ di football ensemble mais bon gis naa fay équipe intéressant mais vu que kii la rek compétition la tamit lépp mun na see xew so yow daal nga fexe génn sa poule bi nga fexe génn si comme première comme ça après beneen phase bi moom xam na di nga xaw a gën a yomb quoi. waaw mi ngi noonu daal dafay ñu jàll si kii UEFA Super Cup bi entre PSG ak Tottenham. waa Tottenham première mi-temps bu garaaw la football Tottenham première mi-temps la garaaw la football après deuxième mi-temps commencé mu dugal deuxième bi Tottenham daal boo dem ba match bi des 30 minutes mu ne xaaral nañ défendre quoi man Thomas Frank kañ la daan défendre man Thomas Frank nga xam ne Brentford attacking football rek la doon jouer saa yi DNA Tottenham bi moo ko dugg ADN Tottenham bi moo ko dugg dernier 30 minutes commencé défendre PSG di attaquer rek Tottenham mënul génn milieu après ñu dugal première bi après ñu dugal deuxième bi dernière minute bon 93e minute bon ñu dem seeti nag ngeen Chevalier di wane boppam mooy loolu Tottenham moom yéene woon naa leen coupe bi torop moom vraiment day tax parisien yi gën ñëw sonal gën a bëri wax rek yaa ma gën a xam mais match bu neex la woon Pape Matar Sarr def match bu rëy vraiment vraiment Pape Matar Sarr mii wala bokk def na nga nii match waaye nag coach bee ko génne quoi ba coach bi génne le PSG dugal deuxième bi après ñu perte waaye match bi moom neexoon na torop moo PSG gis nañ ne moo saison bu gudd bi sonal na ko tax joueurs yi moom da ngay leen ñi moom affaire yi xam saison bi passé ni mu guddee woon mi ngi doon PSG seen tànk yi quoi waaye nag après mujj nañ ko gérer yaa ma gën a xam waaw PSG tamit ñoom ñi ngi am beneen problème yu ñuy gérer ndax saa nii ñoo ngi jéem a jaay Donnarumma daaxuloo waa PSG nii bon Chevalier moom def na performance bu baax mais deuxième bi Tottenham moom c'est sa faute xam naa Chevalier moom xam gardien moderne la tànk yi neex et cetera waaye Donnarumma moom daaw moom li mu fi defal PSG yëpp moom waruñu ko traité nii quoi vraiment
ñooñu moom jaaduwul. Ah mais dara instant PSG gagné na ñaata 5 titres si année bi instant lan moo leen dese Intercontinental Cup suñ ko gagné muy 6 suñ gagné woon coupe du monde pour club bi mu nekk 7 Chelsea yaaxal na lépp mais CJ yaa fi ne woon PSG mi bokk na si équipe bi gën a de tout le temps wane wu ñu ko dem. ba mec saay man li ma gisoon avant match bi mooy Tottenham mooy dóor man 2-0 yi bettu ma woon sax 2-0 yi avant kii bi doo moom bettu ma woon de rien xaw ma sax ñu def ba saay fekk si leen foofu ndax quand même c'est tout à fait normal ñii 6 jours lañ am entraînement dañuy semaine passée rek lundi xaw ma mardi bi passé rek saay leen daje first pour entraînement ñii j'ai nañ xaw ma 3 xaw ma 5 4 match amical avant match bii nii saay c'est tout à fait normal ñëw kon première mi-temps bi match bi ñu ñëw def man yaakaar woon sax saay deuxième mi-temps bi PSG dinañ def dara damaa yaakaar ni ñëw saay sonn ñu def dara mais mun naa ni tamit Luis Enrique le tacticien moo ñëw gagné match bi ak changement yi mu def lii kan même Ibrahima Mbaye ak Fabien Ruiz obviously mu duggee saay milieu terrain bi daa gën a taxaw mais Ibrahima Mbaye tamit ñëw na rajaxe côté boobu el gauche bi tamit saay por xamul moom fu muy taxaw de benn instant te saay match bi doo sax comprendre quoi pour man kon Luis Enrique nu mu ko waxee ci interview après match bi moom débrief na ko carrément maanaam première 80 minutes yi Tottenham moom mérité woon gagner match bi mais football tamit c'est imprédictible quoi genre imprévisible quoi doo xam lan mooy xew lu nekk mën na xew xam nga ñi ñëw arrière di défendre ñi gën a avancer affaire bi yàgg dangay dugal soo ñëwee dugal nag galvaniser woo affaire yi nga xam nga confiance bi jugaat ñu ñëw di leen sëpp foo nga di nga dugalaat par force xam nga donc noonu rek la fu mënoon a demee quoi ñoom tamit Tottenham tamit seen mentalité yi war nañ cee génn ndax surtout le fait que yenn saa yi nii pour man am nañ effectif bi quoi ak imaginer nga am ca kaw benn Richarlison ak Solanke nekkuñu ay attaquant du calibre mondial maanaam world class player mais xam nañ li ñuy def quoi ñoom xam nañ surtout Solanke moom xam na kaay fi nekk moom gis naa ne su yeewoo ba confiance bi ñëwaat suñ gisaatee Solanke bu nekkoon Bournemouth beneen affaire lay donc quoi même seen milieu terrain bi mun naa ni léegi bokk na ci meilleur milieu instant nii Bentancur nag moom tamit entraîneur bi war na ko xoolaat bu baax quoi war na ko gérer pour blessure yi bañ kaa sonal vu que yenn saa yi nii am nga Palhinha pour man soo tegee kii waroo teg keneen ki xam nga te nga am ay Gray ci baa bi ay Kudus ak ñoom seen Tottenham bii nii saay pour man na def dara de saison bi du fi def tous dara du fi def mais daaw ay blessure moo ko yàqaloon nag saay wante dëgg te teewul ñu jël Europa League bi 22 match lañ perdre championnat bon pour man moom wax ngeen lépp ci CJ analyser na game bi yëpp moo que big moom pour man démb coach Tottenham moo yàq match bi vi yow match bi am nga maîtrise si match bi yëpp durant les 80 minutes so changement yi moo yàq match bi Kudus mi ngi doon téye bal bi si kaw et que mi ngi doon sonal latéral bu baax ba latéral mu ngi woon déborder benn yoon yow nga ñëw génnee ko Famara Sarr tamit mi ngi woon si match bi mi ngi joué ngandi match bien vrai que ne bii dugg na rek nga ne ok xaama génne ko changement yi noonu bu ñu duggee c'est la Paris récupérer match bi carrément en plus pour man c'était normal Tottenham dóor ba parce que Tottenham soo xoolee am nañ ay 4 match comme ni ko CJ waxee c'est ñee am ñu benn match de préparation teg si une semaine avant rek lañ commencé entraîner am ay problème interne ci affaire de Donnarumma avec coach bi moo bëggul affaire yow nga ñëw jiital équipe bi ñu ne détoy nga mënee ko 1 2 lu toll ni final nga ñàkk ko kon ça veut dire que am na lu des quoi Tottenham dañoo amul mentalité de gagneur par rapport ak yeneen équipe bi comme ay su nekkoon ay Liverpool ay
genre équipe yu mag yi ay Barça Chelsea genre affaire doo ko jëli quoi mais bon tout est à refaire début saison la Tottenham comme ni ko Sédhié waxee rek équipe bu mag la lañ yor am nañ ay joueurs ay xale lañ te war nañ mën a def dara mais loolu yëpp nag ça dépend si Premier League bi parce que Premier League bi ren moom doone benn équipe amul doole équipe yu mag yi quoi Big Four ou Six ñoom ñëpp am équipe so ce sera une très belle saison quoi franchement parler. Non Man United bokkutul si Big Six yi mënul si bokk Man United kay kuy nekk si bas tableau bi kooku relégation kay lay xeex moo ak Everton moo koy ñaan. United ren mën naa jël 5e. Non, I don't think so. 5 pour man dina ko jël. mais équipe bi dañoo am effectif bu bëri ah. foofu sax waxuma lañ dul jouer coupe sax waaye gëm naa ne Amorim soo ko joxee préparation bu mat man coach la quoi vraiment. man de gars kii Man United bi dina surprendre ñu bëri ndax kii day mel ni Napoli daaw rek xam nga Napoli daaw ci saison bu terrible la jugee lii affaire yooyu yenn saa yi nii nga ñëwaat jëla rajaxe fii yëpp saa yi pour man noonu la nar a def de du narul nekk ci top 3 bi moom mais 4e 5e place bi. non City laa gis Chelsea équipe bu baax la ñu am il joue très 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 bien macha allah. équipe bu sous-estimé la quoi. yeah Chelsea après City ñëw Liverpool ñëw Tottenham bi ak. loolu si moom sañ ñoo bañ a jël top 4 moom. Chelsea équipe bi lañu ah. mais attention Chelsea ñoom Ligue des Champions bi tamit saa yi. mais Chelsea effectif la am de. parce que bu nekk c'est vrai que effectif la nga am mais mi nga boole Premier League ak Ligue des Champions bi Ligue des Champions bokkul ak Conference League. foo nga xam loolu tamit. foo nga am expérience am benn mentalité tamit saa yi pour mun a kii gérer ñaari compétition yi. yàgg nañoo boole yooyu bu ndaw de yàgg nañoo boole yooyu. mais yow dara xam nga daaw Conference League da nga doon indi 2e équipe bi yow. soo dara indi 2e équipe bi ci Ligue des Champions bi saa yi. yàgg naa boole Champions League ak Premier League boy. Paris def na ko fekk jël na si. non Paris nekkul 2e équipe bi la doon do. ñaari équipe ñoo doon mooy Inter ak Arsenal ñoo doon jouer ak 2e équipe bi. si Paris ma ne équipe type la doon teg la doon aligné si championnat beeg fépp. mais génn ci mais Ligue quand même Ligue 1 daa ngay takkal ak Premier League yow tamit. non bokkul moom franchement pas parce que Premier League moom chaque jour derby la. waaw. Premier League moom match boo jouer derby la. mais yéen loolu foog kii Donnarumma pour yéen fan lay dem. man de digg Man City de. dama laaj Man City. non Donnarumma dem Man City de parce que Guardiola moo Luis Enrique ñooy am Donnarumma mënul utiliser PM. bàyyi ko rek. gaay bàyyi ko mu dem di Guardiola système am foofu gardien bi mën a passe Donnarumma mënul passe. mën naa góor trop waaye passe moom mën ko. c'est la même chose ak Joe Hart rek bi mu fi ñëwee. Joe Hart jamono yooyu. Guardiola du fi may fekk bokkul. Hart Guardiola mais daf ko fa fekk moom benn saison xaw ma 2 saisons la def après ne ko demal sa yoon man soxlawuma mu dem jël Ederson. non Donnarumma moom demul City pour man vraiment moo loolu. su fa demee moom xaalis bi rek da tax. dégg nga kii naan na ñëw United lay def. lay dem pour man. ba pare ñoom jël nañ beneen kii sax City jël nañ beneen goal. United baax na si moom United baax na. United moom soxla nañ gardien Onana moom gayen maa ko gën a tàng. Onana pourtant tàng na de dafa réew rek dafa réew. bon daa xamul dara nga daal. Onana dafa yëg succès quoi. ba xam Onana xam na dara. incha allah rek moom. waa 13 yow yaa ngi fi wala nekkoo fi. moo xam naa ci train bi la nekk xam naa. mooy loolu waaw mais kii nag loo leen wax si match kii bi nag match Ismaïla Sarr keroog bi nag ñoom ak Liverpool. alors avant ñuy dem foofu kay bëggoon naa ñaari Sénégalais yi doon jouer démb. benn bi sax nekkagul mais liñ ci war a def ba xam fédération bi war na cee jug ou pas Ibrahima Mbaye. non coach bi seeti woon na ko. Ibrahima Mbaye waaw Thiaw seeti woon na ko. bu mu demee tournée France Ibrahima Mbaye saa yi booy bu tàng la de xam naa ni
xëccoo ko ak France moom bokkul ak xëccoo ko ak ñoom Espagne ak ñoom seen saay France moom su fasee ne ba gis benn la dangaa soxla na fexe la tout mais France dafa am bëri ay jeunes talent de dugg seen équipe boobu du yomb de. di yomb loolu problème parce que ñoom ñëpp ay xale lañ. France nekkul équipe boo xam c'est vieillissant booy ay 22 ans 23 ans la ñu am. te ñoom ñëpp ay def ay flam dugg foofu seen groupe bi du yomb de même Sénégal sax actuellement suñu waxee dëgg rek mbay boobu amul fi place de. mais pourtant moom boy la genre loolu soo ko woowee. ci pour l'avenir quoi là mais actuellement. yi 17 wala je sais pas. waaw yi 17 comme ça mu comprendre affaire yi équipe nationale ñëw xam nga bokk quoi. yeah loolu moo am agri. gën a yomb tamit. waaw but actuellement moom suñu équipe A bi ab pour nit dugg fi moom du yomb surtout côté attaque. yow soo xool dem Pamara sax nga di dofi match la def man li may wax nee naa moom peut-être ni muy joué équipe nationale neexuma mais suñu tournaam comme dem xool match bu garaaw la teg mais suñu ñëwee équipe nationale. Abdoulaye Sow gis Pape Matar Sarr di bërëngu si terrain bi di tàkkal. waaw kay mais suñu équipe nationale day jéem a taxawaayu ay numéro 10. waaw su ñëwee Sénégal yooyu lay may. waaw di reyante si terrain bi di buuxante ga ma ne wax. dem foo tourné gis ko foo tourné. mel ni Kanté si biir terrain bi de. Pape Matar moom bu nekkee soo naa match yi muy def match yu excellent comme dem moom àdduna bi yëpp ko nangul mais suñu Sénégal day jàppee boppam benn Neymar wala benn kii quoi c'est yooyu noonu mooy ay Gana Gueye moo fi loon def temps yàggee léegi nag moom mu ñëw dafa saa yi nag c'est normal mu fippu parce que su amul benn caractère yi dina yéex a yëg match yi de ndax yow soo amee benn Lamine Camara mu nekk si ngeen di former saa yi àdduna bi yëpp di ko coow di ko bàyyi xel nga am Pape Gueye nga am Gana Gueye tamit nga am moo leen mag mais teewul il est constant chaque jour da koy yëngal ba seen match préparation yi nga ni match la def nga jógee fa am kii nii Habib Diarra nga xam ne moom ñoom ñoo tolloo âge ba pare mën na football comme ñoom ba am en plus avantage bi leen ëppalee moom mooy day dugali kon yow foofu rek am nga 4 milieu terrain yoo xam moom doo ko si tuddagul su bëggee ñëwaat na si milieu terrain comme coupe d'Afrique bee passé il faut que mu travaille bu baax a baax gën a yokk ses performances comme fi mu ko téye fii début saison bi mu gën ko téye di dugal di passe ba pare di marqué parce que football amatul ay numéro 10 ak yooyu les milieu terrain yëpp ils sont techniques ils sont bagarreurs loolu laa si doon wax quoi. benn affaire moom seetlu naa ko moom kii entraîneur bi moom entraîneur bu bees bi moom fonk na match préparation amicale yëpp moom la départ loo presque sooy xool moom la jox kii moom la jox cadre milieu terrain bi quoi clé milieu terrain bi te ñun ñëpp gis nañ évolution bi mu am ay saison bi passé saison bi jàll saison bi mu def surtout fin saison bi dernière saison donc moom na continuer ci liggéey bi rek ñu nekkee waaw ci lancé bi rek yaa ngi xam Pape Matar Sarr moom ngeen wax de moom pour man parce que démb man seetaan naa match bi première mi-temps bi rek laa jot a seetaan bon première mi-temps bi moom gis naa ne joué na ba match bi jeexee tamit gis naa ne Sénégalais yëpp moom lañ leen foofu am Pape jël Pape def na performance Pape bii duñ koy gis équipe nationale ñoom ma dégg ko xam naa moom démb moom rajaxe na match bi mais da ngay mooy Pape Matar Sarr joueur la boo xamante ne si li muy joué Tottenham ak li muy joué Sénégal dafa wuute quoi parce que boo xool bu ñëwee Sénégal moo nekk ñi nga xam ne moo organisé jeu bi alors que saa yu ñëwee Tottenham moom contraire bi lay def dafay yàq rek bañ koy sant te man gis naa ne côté boobu la gën a mane quoi pas que dafa des de techniquement mais pour man joueur la boo xamante ne si nii moom ak yeneen boy maanaam waruñu ñoo jël sama milieu de terrain bi ñu ko jox pour ñu organiser parce que boo ko defee lool rek li ngi mel ni Gana Gueye quoi comme ni ko instant waxee jamono yi ñuy nekk en club bi préféré bu ñëwee équipe nationale ba gis c'est parce que liñ ko doon joué la doon ko doon joué en club quoi te joueur boo xamante ne si maanaam milieu de terrain nga nekk maanaam ku ci nekk rek liy gën mooy nga def loo ko la nga xam ni moom la gën a mane parce que Pape Matar Sarr doo xool saa yu ñëwee Spurs ñëwul ni moom la organiser jeu bi donc pourquoi saa yu ñëwee équipe nationale rek ñu war a xaar lool ci moom finalement moom voilà
pour mu ñëw di performer comme ni muy performer Spurs pour man dafay xaw a compliqué quoi donc man li ma gisoon mooy li may def Spurs bu ñëwee équipe nationale de Sénégal aussi tamit dañ ko def loolu la même chose parce que Gana Gueye boo leen seetloo depuis ba Pape Sow ñëwee mu commencé performer en équipe nationale c'est parce que lam laan def avant moom lañ koy def loo ñëwal bul organiser jeu mais lépp lu équipe adverse bi def rek yàqal donc man Pape Matar Sarr foofu laa ko féetale quoi parce que joueur la boo xamante ne si amoon na technicité mais dafa mel ni daal moom daf affaire daf ko rëy xaw ma lan la parce que à chaque fois da ngay gis ni li gën a yomb ngay def mais bu fekkee noonu lay joué léegi da ngay exploiter li nga xam ni moom la mi marquage te joueur la boo xam ne aussi il est intelligent donc man li ma gis moom ñu changé loolu bu ñu ko jox équipe nationale rek di ko def milieu de terrain boo xamante ne si voilà dafay yàq quoi ñu jox li nga xam ne mooy création ak weneen yeneen joueur ku ci mel ni benn je sais pas benn Pape Gueye ou bien benn Abdou Diarra nga xam ni ci kaw gi noonu dafay décisif quoi man de noonu laa ko gisee man. ah wax leen ci kii kon wax leen ci match keroog bi Crystal Palace Liverpool wala boog loolu gisee match bi ak performance Pape Matar Sarr bi. non Sarr moom Ismaïla Sarr. actuellement moom c'est un malade mental man I'm telling you he's very hot that man soo xoolee saison bi saison Crystal Palace bi daaw nganti saison la def après nag xam nga fin saison bi gars yëpp ñu ngi ko doon réclamer fii sama genre yëpp ñu ngi ko doon réclamer ne lii lañ bëgg mu def équipe nationale il prend ses responsabilités Sadio Mané ou without Sadio Mané moom daf ñu war a porter équipe bi sa Pape Matar Sarr kii nii Ismaïla Sarr foofu loolu toll parce que Ismaïla Sarr bokkul ni si joueurs yi gën a xaar koo xam ne ni yow ren da nga ñëw nga def feu et flamme ren ñëpp nangul la nga def benn parcours comme Dembélé nga def benn parcours comme Rafinha comme yow fi ñu dégg Rafinha ay Barça yooyu waroon nañ fa dégg Pape Matar kii nii Ismaïla Sarr mais malheureusement Ismaïla Sarr finition moo doon des saa yu ñëwee pour dugal raté saa yu ñëwee pour dugal et que en plus tamit da doon daw rek day jël espace bi daw ba génn terrain wala daw ba centre mais vu que bi mu amee nouveau coach avec Crystal Palace gis nañu amélioration bu garaaw si finition bi si démarquage bi si marqué bi et tout gars yi ko transformé carrément et que ba si match Sénégal yu mujj soo ñëwee soo xoolee dafa porter équipe bi comme contre Angleterre la moom moo téye équipe bi jëloo équipe bi ba liñ am ñu am ko so su continuer si même rythme bii nii teel ñu ko rek fii ak décembre ay seebi kum jàpp dalay defaral bagage boobaa sa Sadio Mané ak ñàkk Sadio Mané moom da koy gérer so kii moom Ismaïla Sarr saa yi leer nag lañ koy ñaanal mu bañ a blessé mu continuer même kii bi même rythme bi parce que am na confiance supporters yi bëgg nañ ko c'est ça quoi. man de man match bi man bettuma de match FA Cup bi parce que doon naa wax naa pour man Liverpool équipe la boo xam ni ils sont pas complets encore effectif Arne Slot bi pour man pareegul woon et Palace di nga gis ni équipe la boo xamante ne si ñoom bon ils étaient prêts moo tax booy xool ci biir match bi feeñ na ci quoi mais voilà man moom Palace laa ko yéene woon parce que équipe la boo xamante ne si mosutoon gagné coupe ci histoire am année bi mu ñëw voilà gagné lii di FA Cup teg ci Community Shield bi mais Ismaïla Sarr moom je pense que ni bon instant wax na lépp joueur la boo xamante ne si voilà depuis ba Oliver Glasner ñëwee mu ngi ci forme li gën daal mooy mu continuer nii rek parce que voilà équipe nationale moom temps yi moom yaa ma gën a xam concurrence bi dafa kawe donc am nañ yaakaar ci moom quoi lii leen ñàkk xaar ci moom te gisuñ ko. Ismaïla Sarr waaw gars yi nuyu naa leen. waaw delloo ziar. naka mu yéen a ngi si jàmm maa ngi nuyu podcast bu baax. waaw ñu ngi si jàmm baax. bon xaw naa gis si live bi nag mais man damay commencer si Isma kii nii Pape Matar Sarr parce que avant may yéeg dégg naa ngeen di wax si Pape Matar Sarr man Pape Matar Sarr pour man buy seetu naam day gën a simple day jàpp contrôler joxe marqué joxe du bëri lu muy def ay dribble du bëri lu muy jël ay risque di tenter yu bëree bëri yu compliqué mais bu ñëwee Sénégal comme si que ne def ñu bëgg a won ne moom mun na gérer milieu terrain bi mën na fubal dadul simple quoi bu ñëwee Sénégal dadul simple danay bëgg a def mais tant que simple day sonal boppam comme ça li mu wax noonu ne dañ koy jox responsabilité pour mu diriger milieu terrain bi organiser milieu terrain bi joxuñu ko moom moo ko bëgg a jox boppam loolu mooy tax muy sonn mais bu fekkee ne day jouer simple comme. dégg tuñ la de. man daal dama jàpp ne bu gënee simple équipe nationale
bu gënee simple rek dina noppalu mais bu bëggee continuer comme rythme bu am nan def ak concurrent bi nekk fii booy nga xam ne ay moromam lañ daxu leen a football buñ ko gënee simple rek moom day perte place bi bu dee si final FA Cup kii bi Super Coupe bi Liverpool ak Crystal Palace gi nga Crystal Palace fin saison bi mu def fin saison boobu la continuer parce que Ismaïla Sarr bu ngeen xoolee ci fin saison bi presque bokkoon na si ñu gàddu woon Crystal Palace léegi nag daf ko confirmer ci kii bi si final Super Coupe bi loolu la rek parce que Ismaïla Sarr benn moment dafa xawoon wàcc ba Sénégalais yëpp di ñaaxlu Ismaïla Sarr mais moment yi nii depuis fin saison bi dañu gis Ismaïla Sarr boo xamante ne dafa dëggal boppam léegi day xeex xaw ma liñ changé place bi la xaw ma mais léegi day xeex Ismaïla Sarr bu njëkk ba da nga koy jege rek mu daanu mais léegi day mbëkkante day xeex day dugal te loolu lañ doon xaar si moom parce que football bi léegi il faut nga ñeme bataille box to box bi il faut nga ñeme ko Ismaïla Sarr bu ngeen xoolee bu njëkk ba dafa xawoon bëgg lu yomb trop benn instant da doon rate bal yu simple yu kii parce que du si sonn mais nii da ciy sonn day mbëkkante day def lépp vraiment fekkee rythme bi fekkee forme bi mu nekkee nii bu ko continuer moom dinañu ko soxla trop contre RD Congo yaa ngi jëf. ay non am na solo saa yi dañuy wax yëpp ani bi Afrique wàcc na. non mais ñu jàll ci combat yi yow instant waa ñu ci combat yi waaw vite fait rek mooy loolu en tout cas gars yi nee nañ combat bi taxaw na am tur Modou Lo ak Sa Thiès ak demande nationale la woon quoi parce que ñu bëri combat bi lañ bëggoon soo xoolee ñoom ñoo tolloo gabarit doole bi tamit yaakaar nañu ñoo ko tolloo technicité bi tamit mën nañ jox Modou Lo favori si technicité ak xeex bi mais après nag reste à voir Sa Thiès ñëpp xam nañ ko si vivacité ak sañ-sañ bi ak mën bëre so combat bu neex la combat bu ñëpp doon xaar la moo gënoon logique quoi si combat yi Alburax taxawal na ko yaakaar naa ne avril la l'an prochain la incha allah nañu fi yàlla bàyyi ñu fekkee ko ñun ñëpp mais combat bu nar a neex la quoi vi ñaari mbëri en plus tamit derby la Guédiawaye Parcelles mais combat bu nar a neex la et que Modou Lo may na opportunité Sa Thiès boo xam ne nii c'est à saisir parce que ñëpp seen rêve koo gis muy bëre rek rêve mooy mu bëre que roi des arènes comme yàlla bis bu la joxee nga def am possibilité dajeeg roi des arènes moom dañ ciy def loo am ak loo amul loo mën ak loo mënul pour gagner jël ndam li parce que soo ko jëlee moom tu te fais de l'argent après ay choisir adversaire tu as tous les privilèges kon nag combat bu ñëpp di xaar la et que incha allah yàlla nañ ci egg ak jàmm et que ku mën sa morom rek duma. waaw Mamour kàddu yi am na solo xam naa rek dañuy def lu dul yamale ko foofu et voilà Omar xam naa da nga yéex a ñëw ñun wala à chaque fois dañuy def épisode di waxtaanee sport ba ngay dugg voilà fekk nga ñuy waxtaanee lii di football mais boo duggee suñu page rek aussi di nga gis suñu lien bi noonu mën na la yóbbu ci page YouTube bi épisode yi ñuy def dañ koy enregistré di ko dugal foofu à chaque fois léegi xam naa beneen yoon incha allah di ngay teel a ñëw. seen waaw bii nii sax fii nii sax daan naa fi dugg daan naa fi participer si ay live mais xam naa ne dama tardé moom moo tax. parce que dama déggoo ñuy wax si Pape Matar sax moom moo gën a tax ma dugg mais sportcast bi nii daan naa fi dugg lu bëree mais xam benn moment dama xawoon ñàkk jot moo taxoon ma yéexat ma gëj a dugg fii nii. mais Catalan ak live sportcast Catalan ak live sportcast ak live 11 sport ñoom ñëpp dama doon dugg si seen live lu bëree. Lo TV da ngaa yéex de yaa ngi waroon dóoral lamb. non xamee naa la sax loo maa ngi lay siyaar yow it. Lo ñi ngi waajal yenn. kontaan naa. Lo ñi ngi waajal yenn bagage xam naa bés bu taxawee rek du ñàkk ñu invité la boo xam ne nii yow caméra beeg yëpp war ngay jàkkaarool mu neex nga defal ñu lamb ji yooyu yëpp ñu koy waajal incha allah bés bu taxawee rek. voilà mi ngi noonu am na solo. waaw Omar man xamee naa la sax mais xam nga rek prochaine fois naa la bind comme ça nga ñëw teel a ñëw xam nga bokk ci épisode bi et tout bon di wax ñu nekk ci suuf aussi ñu dugg ci suñu page yi xam nga abonné ci page yi gën ñoo yokk doole am nañu ay projet yu bees yoo xamante ne si war nañ cee dugg bon di leen jox di daje beneen yoon incha allah di leen wax aussi comme d'habitude rek di leen jaajëfal di leen wax beneen yoon incha allah jaajëf.